ñeenti at ci ren at mu li laay dund màggal ba fekk naa laa ko màggal yaa ngi ma fekk foofu baas boobu noonu fa laa nekk tawti xet gu bon xasaw xun xaw ma nu may def te uma fenn fu ma jëmit nag. daa amoon sama rakk boo xam ne dafa wàññeeku moom dafa amoon benn dagg-dagg si ndox bi moom moog dagg-dagg boobu heure bii daaw dafa mujjee nelaw te kooku moo ñu daan dimbale. kër gii ñuy wax kër Ibra Ndoye 2019 ba léegi moom at mu jot taw bu njëkk ci lay génn ak kër yi ko féete gannaaw yëpp. waaw basee ba moom gis ngeen ko nam dagge wax dëgg yàlla bàyyi ko nëgën itam noonu dellu sunu xel. bu ndox mi ñëwee da ngay dugg ci tabax yi rek tabax yi guddi wala ci école yi ba école tëjee fu ne nga jëm fa wala ñu abal la nga ànd ak say njaboot di dem loolu dafa metti man Cheikh Ndiaye maa ngi leen di nuyu fii ci Guy Siyaare ñu koy wax quartier Ma Astou Walo numéro 3 Sang Diagne nag mooy suñu chef bi quartier bu dee côté bee nag li ko dalee ci mbedd mi jëm ne Serigne Diouf lañ koy wax waaye fii de quartier boo xam ne nii ndox mi sonal nañu sonal goo xam ne ëpp na ndax daaw yàlla dogal na marché bi moo daa wal di ñëw côté bii la daa jóge ci marché bi la daa jaar ci kër yi génn ñëw am na marché ngiraareen bii fii ñu def bassin bi xaw ma bassin la xaw ma camp moo fi neewagun fi mu toll nii yàlla dogal na ren côté bii mooy neewagun ci sama gannaaw poste courant ba lay jaar wàcc topp 20 mètres bi jaar ci gannaaw école yi ñëw kër gii ñuy wax kër Ibra Ndoye 2019 ba léegi moom at mu jot taw bu njëkk ci lay génn ak kër yi ko féete gannaaw yëpp ren nag ndox mi ni mu demeegun ci yàlla dogal na nag daaw doon nañ ñu defal ay recensement yoo xam ne nii amoon na ay 200 000 yu doon génn man mii di wax ak yéen ci ñi ci amoon ci laa waaye 200 000 500 000 1 million jëriñu ñu dara li fekk ndox maa ngi ñëw doon ñu seetal solution boo xam ne dañ ko def ci ndox mii ba mu arrêté mooy li gën ci ñun gën ci askan wi gën ci quartier bi. ndox mi moom seet ngeen ko gis ngeen ko kër yi ni mu mel mbooloo mi li ci ëpp kër yi li ci ëpp nit ñi génn nañu ah gis nga sama kër gee miir bee ngay seen bu yàggul lañ ko laa koy soog a miiré waaye ndox maa nga doon jaar ci ginnaaw di dugg ci biir ñi nga xam ne ñëw nañ fii daaw bi nga xamee recensé nañu mbind mu njëkk ma bañ ko bindee dafa am ñeneen ñi fi ñëwaat yor seeni appareil recensé mbind moomee dañ koo dindi mboolem kuñ fi bindoon dañ leen a éliminé dañ leen a bindoon ndox mi dugg seeni kër te joxuñu leen am na fi ñoo xaay ni seeni kër ndox mi duggoon na ci ñu bind leen te bañ demee fee man dem naa ba ca commune ba yendu naa fa suba ba ngoon ñi ma bokkaloon di yendu ca koñ ba yëpp carte bu ñu yëkkati ñu ne kii éliminé nañ ko nee ñu bu mu jàll éliminé nañ ko nee bu mu jàll séddale xaalis bi nag daanaka boo ko seeti amul njariñ ndax noonu buñ ñu ko séddee duñ ci jot ginnaaw dañu koy séddee duñ ñu ko jot jëriñul dara seet na nañu ko dimbalee ñëpp jariñoo ko moo gën ñu di séddale xaalis ñi ci yoon wi lekk ko ñi seeni kër yàqu di leen ci dimbali duñ ci jot dund bi duñ ci jot li état bi joxe li sëñ Mountakha joxe suñu koñ bi ñoo ngi nii amuñu ci dara te bindan nañu loolu tegul ci yoon. waaye nag dañuy gën a sant ndax lii daan na gën a metti ndax bassin bii ñu def ci Ngiraaneen am na lu bëri lu mu wàññi ci suñ koñ bi ndax ñun ñii génn nañ sax am na ñu génn naam waaye daan na gën a metti ndax heure bii kenn daawul mën a taxaw ci koñ bi kon nag dañuy ñaanaat nag ñoom fi ñu jaar nii ba lii wàññeeku ñu gën ñoo dolli ba bu déwénee kenn bañ a génn ndax sonn nañ lool nag man mii di wax ci laa bokk ci taw bu njëkk ba laa génn samay njaboot bu at bu jot nawet bu jot ren la ci juróom benn nawet yoo xam ne
bis bu set da ngay génn di tambaambalu ci koñu jàmbur yi fu ne nga dugg fa ndax ku ci ne li nga am amaatoo leneen lii nga yaakaar it bu ndox mi ñëwee da ngay dugg ci tabax yi rek tabax yi yeggu di wala ci école yi ba école tëjee fu ne nga jëm fa wala ñu abal la nga ànd ak say njaboot di dem loolu dafa metti waaye dañuy sant yàlla di wax ñoom ñi nga xam ne ñoo ne état bi moo ne ci ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ne ci marché bi di defar ñu gën a yokku seen positif ndax xam naa ne jàmbaar lañ sax ndax heure bii daan na gën a metti waaye dañ leen di ñaan dimbali ñu gën a góorgóorlu gën a taxawaat ci marché bi ba bu ndox mi ñëwee bu mu wal ñëw ci kër yi ndax am na ñoo xam ne man génn naa xëy na am na ñu ma abal waaye am na ñoo xam ne amuñu fu ñu jëm buñ génne kon nag ñi ngi ñaan ñu gën a góorgóorlu te egsi woon na fi chaque at mu jot nag nii la ma chaque at mu jot at bu jot bu ne nii chaque at bu ne nii dañ daan luye waaye ren amuñu moyen buñ luye moo tax nii lañ dëkkee si biir xale yu góor yi xëy nañ heure bi mel ni man kese maa fi ne ak xale yu ndaw yi mel ni man kese maa fi ne ak xale yu ndaw yi kuñ ci mënoon a dimbale daal ñu dimbale ñu te yàlla tax moom dina baax ndax ñun chaque at mu jot ak lii chaque at mu jot ak lii am na ñu fi ñëw di bind waaye buñ bindee dañuy bind rek dem suñ bindee dañuy bind rek dem bind bi musuñu cee am dara waaw dañ fi daan ñëw nag di bind waaye ñun bind bi musuñu cee am dañuy bind rek dem. at mu ne ñeenti at ci ren at mu li lay dund màggal ba fekk naa la ko màggal yaa ngi ma fekk baas boobu noonu fa laa nekk tawti xet gu bon xasaw xun xaw ma nu may def te amu fenn fu ma jëmee nag bagage yi nii dana na waaye néeg bee ak fee lépp seen bagage yàqu na armoire bu mag ma nga ne ma génn teg fee ci biti tam wér kay buntu dimbali leen ngir yàlla lu ñu waaye mën a dimbali rek te yàlla suñu borom tax bëgg nañ ko jaaxle nañ lool sonn nañ xam nga jobot ju def nii sama xale fi mu ne nii am na ñoo xam ne fii la ñuy fanaan te amuñ fuñ fanaan buñ dem ca kaw terrasse bi fanaan fa ba fuñ fanaan ca kaw terrasse ba nii ci lañu tëdd ndax jaaxle amuñu fenn fuñ jëm ko ba kër mu la ooma wala da lay koy luy laas boo xam ne yow doo ko mën a am yaa xëy liggéey war a am wuti dépasse doo ko am bu foo ko jëlee ñu luy laas néeg juróomi junni weeru dee nga bëgg ñetti néeg loolu ma foo ko mën a amee daaw jéeg fukki junni juróom laa doon fay par weer dama fa am dawa ñëwaat fii ci ndox mi daaw damaa abon ren ci maa ngi nii gis nga fi ma nekk nii yow yaa ma fa fekk fee laa màggale sama néeg fees dal ak sama gan ñi sama boisson yeeg yëpp dafa mujj ci saaro yëpp dafa fees ci biir ci bare bari ñu ngi jural lal gi yéen yëpp ngi yàq bagage yëpp gis nga ko ni sonn nan daal jaaxle na bagage yëpp ngi moom yaa ngi koy gis ku ñu dimbali daal ñu jël ndax mu ku ci fanaan rek xam nga ne sonn na ndax at mu jot nga buub say bagage am foo jëm wala foo jëm sax dalay jafe ndax nit ñi buñ génnandoo fi mu toll nii léeg-léeg am na ci ñooñ fuñ jëm day jafe terrasse yu yëggut yii rek ci la ñuy dem du ami bunt du amul dara ci la ñuy dëkk loolu nag metti na ci biir ak njaboot ren nag dañ cee boole mu gën a metti ndax kamb gi ñu gas mboolem suñ teew yi ci koñ bii avant màggal weeru màggal di teew lañ tàmbali di rootaan ba fii may wax ak yéen ñi fi mu toll nii man sama waa kër ga ne dañuy roote ak geneen kër gu bokk ci koñ bii kenn ku fi amam ndoxum naan mënta am loolu nag lu ko gën a metti ci koñ bi buñ ñu jàppale woon ci teew yi ñu fexee seet benn bu ci ne fa mu dagg ñu branché laat ko bokk avant ñuy defaat dara bañ mën di am ndoxum naan boole ci waaye bu ndox mii di ñëw ñàkk ndoxum naan dana gën a metti ci ñun te fi mu toll nii gis nga yoon wi en màggal ci lañ amoon bunt doon jàll du rooti fii sakk na léegi bala ngaa rooti yaa ngay dem ba ca tëli ba ñi ci gën a jege maanaam yàlla dogal na nag oto yi doon maye ndox avant màggal doon nañ fi dugg am na ñu fi jotoon di may ndox ci ñi am bassin man mi wax dëgg indil nañ ma ñaari yoon ba ñett waaye boobaak léegi gisatuñ kenn nag te damaa jàpp ne koñ bii moom fekkee dañuy maye ndox moom oto yu ñu am spécial ñu continuer fi di ñu may ndox moo fi waroon a am ba baa suñ teew yi di jagaat ndax teew yi moom ren du forage yi moom dañ leen a dagg liggéey bee leen dagg loolu nag dañoo waroon a am oto yoo xam ne nii war nañ leen a bàyyi ñu continuer ci koñ bi di leen may ndox ba baa ñuy amaat solution seeni teew di xelli wala ñu am beneen moyen bokk waaye fi mu ne de metti na ba àgg ci ñun lool. waaw basee ba moom gis ngeen ko nam dagge wax dëgg yàlla bàyyi ko nëgën itam nun dalu sunum xel ah kilifa yi de nun sañu nu leen a forcé nun jooy suñu dimbal rek lan man ñun war a taxaw bu ñu taxawul lu leen mënal mun nu ci dara fi mu ne nii wa nga mën a jottalee mu mën a am njëriñ mënoo faa dem. yaa ngi nii tëj ci koñ bi ba kenn amul foo rootee avant màggal tabaski ba tey nit ñaa ngi root raakool yi dagg nañ raakool yi nit ñaa ngi root ndox mi téye na leen amoo foo jéggi jàll ba uti ndox ndax ci da nga daan jaar ci ndox mi avant ndox mi ñëw bu ndox ñëwee doo am foo jéggi doo am foo jaar boo xefee sax ndox yi taa ci koñ bi day xeliwaat ci tiwo yi
ndax tuyaux yi dañoo dagg kon nag ñi ngi ñaan ñu gën a farluwaat gën ñoo jàppale te xam ne ñun sonn nañ man ko ma xàmmee ku ne at bu jot ma jooytu ci média yi ndax man maay bàjjenu gox bi at bu jot ma jooytu daanaka génn naa ñaari yoon ren fi ma njëkk a dem ndox mi fekkaan na fa fu ma génnaat ànd ak sama njaboot fu ne ma jëm fa ak ñeneen waaye nag nañ ñu gën a góorgóorlu jàppale ñu xool ñu ci borom kër yi sonn nañ jaboot yi sonn nañ dee nañ tàyyi nañ dem nañ ba bëggatuñ fi dara yàlla na ma yàlla jéggal Tuubaa lañ am waaye nag ku dem ba xamatoo foo jëm da ngay dellu ci dëkk àll ya fa nga ñëwoon di bay amatuñ fuñ jëm foo jëm ñu ne du fii jaboot mënu dëkk ci àbb di dem tey nit ki dana la abal këram bis bu seen mu ñëw dugg yër te du la neex ku sañoon moom doo génn waaye nag ñi ngi ñaan yàlla ñu gën a góorgóorlu marché bi defar bi jàmbaar lañ ndax heure bi daan na ëppi loxo koñ bi kenn daaw fi des waaye ren moom jàppale nañu bu baax waaye nag nañ gën a yokkaat seen pëstéef fexe ba ndox mi am fu mu dem guy siyaare gii ndox mi fii ñëw di jaar ci poste courant bi di wal di ñëw ñu xool ndox moomu ñu xool fu ñu ko jëmee ndax lii ngelamu la jóge te gis nañ fa muy jaar di ñëw ñoom teg nañ seen bët kon nag nañ ñu xool ndox mi fa muy jaar di ñëw di génnee ñi ci des ñu xool fa mu jëm ci biir marché bi te marché bi ñu xool fu ñu ko jëmee ñun daal loolu la ñuy ñaan. xam naa dañu yegg si ñun ndax mindi bi jàll daa amoon sama rakk boo xam ne dafa wàññeeku moom dafa amoon benn dagg si ndox bi moom moog dagg-dagg boobu heure bii daaw dafa mujjee nelaw te kooku moo ñu daan dimbale. xam ngeen chaque jour daal fi ngeen di fanaan fi ngeen di yenn. chaque jour fii la ñuy fanaan fii la ñuy yenn moom moomoon néeg bële waaye suñ borom jëli na ko fi te daanaka booy xool ci ndox mi la feebar bi ci ndox mi la ko dalee moom ba suñ borom jël ko. xam ngeen daal chaque guddi daal moom lu mu guddi guddi fi ngeen di fanaan. lu mu guddi guddi fii la ñuy fanaan lu mu guddi guddi fii la ñuy fanaan fële ci ginnaaw la ñuy yendu togg su guddi jotee ñu ñëw tëdd. xanaa ñu dimbale ñu rek te yàlla tax ñu dimbale ñu te yàlla tax xoolal ñu feneen wutal ñu feneen fu baax wala daal ñu jóg ci ay matuwaay yoo xam ne ndox mi duutul ñëwati. mën ngay jël jàngoro mën ngay jël lenn lu nekk mën nga ko cee jële amul dëkkuwaay dund yeeg yëpp dafa yàqu lépp laa si ndox lañ ko seppe ndax guddi la ñëw sama suukar màggal si ñaar fukki lay suukar mu ngi ci ëtt bi ndax la ndox talatuma ko maa ngi tal xale yi may génne si ndox mi ak bagage yi yenn yaa ngi maa takk sànni ci kaw yenn ma takk ñu di ma dimbali may génne sonn nañ trop daal fu mu yegg moom ñeenti at ci ren nii laa nekk fii su ma fi génn kilifa bu fi taxaw amut. ñu ñaan yàlla nag ñi nga xam ne ñooy autorité dëkk bi ba ci ñi ci gën a kowe nañ ñu jàppale ngir yàlla xool nañ ñu jàppale solution la ñuy wut solution bi nañ ñu jàppale. yëf yi de metti na ba àgg ci lool fi mu toll nii am na borom kër yooyu yàlla xam na ne li feeg mi ngi taw buñ bëggoon a xëy génn doxi soxla ñemewuñ ko ndax yaa ngi xalaat génn ñu wala ndox am na ñooñ kër gee ngay jàkkaarloo kër Ousseynou Fall yàlla dogal na kerek taw bu mujj bii ña nga amoon ak ñaan ca ndindi kerek fi mu toll nii dañu leen mujj woo dañoo obligé mujj tourné ndax booba la kàmb gi dagaat ñu naan ndax maa ngi tàmbalee tas ni ñuy njëkkalante fekk kenn ku ne di xalaat bu fekkente ne wal na ba sa kër am ndox foo war a jëm ak nooy def pexe yooyu nag fi mu toll nii moo tax koñ bi fi mu toll nii waxuma la liggéey waaye amuñ benn kenn ku ñemee def lenn xel mu dal amuñ ko ci koñ bi fi mu toll nii kër gi ngay gis nii mooy fi nit ki faatoo daaw jéeg fii nga xam ne fi la faatoon ba tàmbalee yàqu ñu door koo gis kenn xamul ba ñun ñii ci dëkk ci koñ bi fi mu toll nii ba léegi mënuñoo laa wax fu mu jóge xamuñu fu mu bokk xamuñ ci dara sàpparo ko fi mujjoon génne route bee nag base kii sàppar yi tëral nañ ci seen raakol waaye raakol bi gisaguñ benn solution bu ci dox moom ndax ndox maa ngi nii waaw lii daal mooy li nga xam ne nii jaaxal nañu lool te ñu ciy ñaan saafara jàmm ak salaam incha allahu rabbi bu ñu yàlla boolee dimbale te ñu am ko daal danañ jël ci kàttanu yàlla. waaw nun kay loolu la ñu ñaan nun noo ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy liggéey nañu jàppale ndox mi itam ni nga xam ne nii lañ ko def gas nañ ko ba noppi te kenn tabax ko nañ ñu dimbali fexe ba ndox mi jàll bañ a dugg ci kër yi nun bañ a dugg ci kër gi rek lan kër yi rek lan soxla dara bañ fay yàqu waaw loolu rek lan soxla. ñun daal loolu la ñuy ñaan marché bi fees na nag nañ gën a góorgóorlu ba jàppale ñu ba ñu wal dugg ci koñ bi ndax ñëpp tiit nañ fi noonu ñi nga xam ne génn guñ nelawuñ seen buñ tëddee duñ nelaw ndax lii mu duy ba fees bu tawaatee moom day wal dugg ci koñ bi te bu duggee ci koñ bi day metti maa ngi sant maa ngi gërëm di ñaan yàlla ñu gën a góorgóorlu jàppale ñu nag xëy na ren tane na waaye nañ gën ñoo jàppale gën ñoo fasaat Pastef bi gën ñoo dimbale daal ndax sonn nañ fa sonn yàlla